assalamu alaykum mbokk internet yi serina sek moy mbektak ba neex gel soir ak yeen seen interview exclusive niñu ko baxo def nak tay ñu am gan bo xamanteni deug la yag duñ ko sakku tay lako yalla dogal muy le président Abdoul Mbaye di président du parti l'alliance pour la citoyenneté et le travail jité won tamit gouvernement Macky Sall bok suñu ko ñëk jité de premier premier ministre du gouvernement de Macky Sall mom lañu am mbektak ba ne diko dalal fi ci Khalima Koykom diko nuyu monsieur le président ou monsieur le premier ministre ñi ngay nuyu dara dara jam ci Khalima Koykom jërëjëf seydina ma ngi lay déllo nuyu di la jàpp ci aduna Dello ziar question d'actualité lañu wax dañu koy rek ñew directement dal ci muy procès Khalifa Sall wi nga xamanteni danaka tay ci al aljina bi lañu ko wara atté wat présenté dossier Khalifa Sall wi noko jangate lata ñu ñew ci CEDEAO décision la décision CEDEAO amna lo xamné ni bet na ci té lolu ku ne war ko nangu ndax ku am xel rek tuuti war nga ko nangu muy bi ñuy wax né immunité amul ba paré di ko téyé ci casse ndekem gouvernement du Sénégal ci bopam jog na ca boba bind assemblée nationale né len immunité bi né ngeen ko yëkëti non Khalifa Sall dootul am immunité lolu bo jaaré ci bobu yoon da fay fekk nangu nga né immunité amna kon CEDEAO amna lu mu ci tëddal te bett kenn ndax loolu xel dong la mënoo téye nit ne amul immunité ba pare di bind assemblée nationale naan na ngeen dindi immunité boo jógee ba bay laaj immunité bu nangu ñu ne am na bokk di benn ñaareel bi am na itam loo xam ne feeñ na ci décision CEDEAO mooy procédure bi ci boppam bi juge yi topp ba condamné Khalifa Sall am na loo xam ne teguwul ci yoon muy arbitraire muy droit à la défense ak leneen ak leneen loolu nag fu mu am loolu règle de droit bu woyaful simple la mu yomb la loolu fu mu am da nga war a bàyyi procédure bi yëpp doolaat ko bu la neexee waaye li nga jàppoon moom war nga ko bàyyi kon ci yoon man ni ma ko gisee mooy Khalifa Sall benn war nañ ko indemniser ci jàpp bi ko jàpp fekk amoon na immunité ñaareel bi itam procès bi la ñu war a dooraat bàyyi ko mu dem loolu moo waroon ñëw ñu koy wat mu cour d' appel di ko ubbi wat am nga si yaakaar ah ndax ñu ngi doxal yoon looloy problème ci Sénégal loolu lañ ci war a jàpp yow waxoon nga ni gars yi nga doxal yoon bañ ñu bëgg naa mooy bañ la setale woon ñii doxaluñu yoon ah ñi doxaluñu yoon doxaluñu ko yoon doxaluñu yoon démb gisuma leen itam ñu doxal yoon dañ dafa am loo xam ne moom mooy seen mbëbët jël Khalifa Sall tej ko mu bañ a doon président de la République ci loolu moom dañ ko war a nangu ñu jógee ci fan ci Macky Sall ragal élection yii di ñëw 2019 ndax bu fekkoon ne Macky Sall ñeme na gëm bilan bi nga xam ne bii moom la wax ne mooy bilan waay règlement bi fi amoon bi muy fan moom lay bàyyi te itam du ragal kenn du jéem a tëj kenn waaye jàppal ne Khalifa Sall bi ñu tëj Karim Wade bi ñu taamu seppi ko yóbbu ko créé te muy moom ndaw man nii di wax ak yow ñu jéemoon na yóbbu yoon barke démb sax juge bi tribunal bi dogal na ba jàpp na ne séparation am na xam nga amoon na tribunal d' accord kon léegi c' est officiel c'est réglé am na boo xam ne waxoon na ne foo amul aw ma ci wàll ci dara waaye loolu yëpp dañu jàppoon na rek ne ndegem ñu ngi doon njort ma mën a doon candidat amoon na solo ñu jaar fi ñu daan jaar parce que loolu tamit juróolu na la ay gàllankoor toog nga presque 9 mois yoo xamante ne daanaka tegoo sa tànk si bitim réew mais loolu lañ doon kenn mosul gis loolu ci wàllum sëy ñu terele génn territoire waaye booba dañu bañoon rek ba dem di campagne bitim réew kon Macky Sall loolu mooy mbëbët ci loolu lay dox mu jaral ko lu ne xam na ne te sondage yi wane nañ ko itam xam na ne mënul jàll premier tour mais day noo ay sondage te yéen fu ngeen xeexee ñu yéen ñu yóbbantee leen seen dàll fu ngeen demee ànd waaye waaji gagné leen
Te chaque fois ñu le sondage yi wone ni Macky Sall day daan heure bu ñu élection yi fi am yépp Macky Sall da ko gagné. Yan élection yi législative passée, référendum législatif non législatif 49% la am. 49% yi indi wul majorité. Amna ko ci Assemblée nationale waye am ko ci électeur ba paré nak mu doon élection yo xamné du élection sax. Ñi ko dund ci les signaux ci 40 ñu bari won xam nañ du élection waye ba tay. Mais té lolou yakar na ni dinu ko jëm itam ñun suñu rôle manam suñu wall ci élection yi moy wonné ben Macky Sall ligéyu fi li war ligéyu fi lo xamné sax mom la jappal wax ko ligé ma jox la ci tuti rek bu dëgg nga ñu doon tout de sang suñu sall dëgg nga li xew kafré ndax ya ngi fatalé 2012 mbënd bi metti lool Macky Sall jóge voyage ñëw ne ben dindi naa sénat alel boobu dinañ ko jël duggul ko ci waba da xeex ndëkk mooy ba nga demee ci banlieue ñu dem ñu taxawal plan décennal de lutte contre les inondations dëkk yépp ñu war a génnee travaux ndax mbënd mi du pompe rek dafa am foo xam ne dafa soxla liggéey dëkk loolu la ñu dooroon Touba loolu la ñu jëf Grand Yoff loolu la ñu jëf fii ci North Far West Far itam waaye ñu dem ba ca kanam Sénat bi mu dindi woon génnee HCCT plan décennal de lutte contre les inondations bi ñu génnee woon mu bàyyi ko teg fa nii ministère bi ñu taxawaloon muy ministère boo xam ne dañu jàppoon mu war a yem rek ci war a xeex mbën ñu dindi ko loolu bokk na ci li nga xam ne ni Macky Sall jàppoon na ko mu waroon doon loo xam ne day faj jafe-jafe yi sénégalais yi dund waaye mu teg ko fee indi leneen te du loolu rek kon teñ weddi bi mu weddi li nga xam ne ni moo taxoon sénégalais yi fal ko moo indi tiit ci moom ba lii yëpp li ñu war a jàppale dina sax dina si ñëwaat ci kanam ci lu gën a yaatu dañoo tolloon sànq ci wàllum élimination procès Khalifa Sall ak li ñaan dafay éliminer cet adversaire loolu mbirum Karim Wade ñëw si ñu ne tey Karim Wade inscrire na mu jot na respecté ba léegi ñu ne finalement article L31 permettre ko mu bokk ci jogante yi war mu bokk si tey foofu président dañu si ne ay leeral sakala mais Seydina mais ku ne déglu na ministre de la justice Kaba ñu ngi koy fàttaliku moo wax rajo yi di tàllal seen i micro télévision yi di filmé mu ne Karim Wade mi ngi des na que droit civique yi ba tey tey ñu indi leneen loolu mooy la dafa bokk rek ci stratégie globale amul sikki sàkk te leer na ñëpp ah ñoom yaakaar nañu ne kenn gisu ko kenn comprendre ko ñuy làqu ci ay non def na lii def na lële li wóor ba wóor Macky Sall li mu bëgg mooy élection yoo xam ne moom ci boppam mooy taamu ñi ci nar a bokk. Mais kon ban instant la sénégalais war a fonkee war a fonkee loi ci dëkk bi dëkk boo xamante ne tey jii maire bi Khalifa Sall jël nañ tëj Karim Wade génn ko réew mi Abdoul Mbaye ba fa jugee créé acte gars yi si lu ay problème yu ay problème tey ba mu toog ci réew mi presque 9 mois 10 mois génnul bu ji finalement ñu ne ko fetal nañ la mun nga dem campagne fan la nit di siwee. Am na nag loo xam ne ci dëgg man xaw na ma jaax waaye itam mu bokk xëy na ci jikko sénégalais ci réew Touba bi ak sax ci yeneen réew Afrique opinion publique dafa am loo xam ne buñ ko dundee wala buñ ko gisee daf leen jaral ñu génn protesté attention li amuñu ci Sénégal dafa mel ni ci kaw xëy na yàq bi ñu yare wala leneen dañuy xaar rek yore suñu carte naan nañu xaar élection yi ñëw waaye loolu itam war a indi xalaat ndax ñi toog di yaakaar ne sénégalais yi mën nga leen teg lu ne du ñu yëngatu fekk ñoom ñu ngi xaar seen i carte ba su vote ñëw ngay indi ñu njaay
Émergence bu and ak taux de croissance de 7,2% mom lañu wax né mo am 2017 bëss bu nek ci dëkk bu melni Sénégal war nga ci gis industrie bu bëss ndax dëgg nga industrie bu bëss bu taxu fi ci sénégal ñi ci jël la gis amul ana émergence bu mëna and ak xif xif mais tamit amna lo xamné aussi il faut que ngeen koy nangul tamit ñu turé bi ay djégu yu mu def dem na ko ngeen berki dembu gis ngeen tay nu mu jappalé sam yi nga xamanteni tay ci kat ben taw bi mënd bi moy raisen diur yi lu ben ton 1 million yi ñu débloquer lu tamit il faut ngeen koy saluer tamit yeen opposants yi non lool mom ñepp koy nang tis dam na sen kaw war na am lo xamné dam bay bo xamné war na ag ci ñoom waye li nga wara japp moy fekke ne yangi dess ci xif amul xif amul djub bi xifon amul mom xifon fa ñu nango amna ba ci djurba ba ci djur yi bo dekk bo dessé ci loolu li nara ñew yi do ko wadda loolu mom mo ñu tal ci li manam deug la ngalaw amna deug la taw amna waye djub bi ci bopam dafa sonno ndax xif ba tay loolu war nañ ci téla djub loolu nak mom dina nangou né milliards bi mom war na génn don tampay ci ñi ñak waye gouvernement waro na téla jox ñu gissé né au lieu mu tok naan ben la won daaw nga ren ñaar la croissance ba bi neex na vive le Sénégal non dafa waro jox né choono amna ñi ñu ngi jëm ci jafé jafé dañu xalaat li nga xamné ñu dañ ko wara taxawal ba ñu wañu mel premier ministre bu ñu fatali ko ben ci ses priorités bokkuna ci lutter contre la mendicité te tay Sénégal fi nek do dox 20 mètres yo xamné nit dogali wala yalwan demul ngeen sa bëggul fi créé won ay taxawal fi dañuy tej daara yi jamono yi lak bu amul ci Medina su mo jumulé combat bobu tay gouvernement bi lo ci gis avancement la ji wala pression bu mo batay moy continuer non gisuma ci ben avancement waye jappal na journaliste nga jappal li moy wax américain amna lo xamné dañ koy bañ ba nopi loolu bu amee ci biir réew ndimbal bi jëm ci boobu réew dañ ko daal di dagg muy lan mooy li ñu wax traite des personnes te yelwaan di mën a bokk ak loola waaye mu am loo wax te méngoowul ak li ñu jàppoon ñu war ko def maanaam tëj daara yi non li ñu jàppoon mooy am na ñoo xam ne ay sëriñ wala ñu tuddee seen bopp sëriñ jàpp ne yor nañu daara fekk dañuy jënd ci ay xale Guinée Bissau Gambie Mali indi yow yóbbu leen ñuy yelwaan bu ñu yelwaanee ba pare indi ca kër ga mu togg añam moom mag njaboot loolu ngeen doon xeex loolu lañ doon xeex foo daara jigl foo daara lañ doon xeex ba benn waroon xale yi nga xam ne ñu ngi leen doon teglu noonu mettee noonu metti delloo leen seen réew ñi bokkoon ci Sénégal ñu jéem a seet itam ay daara yu baax yoo xam ne naroon nañ leen nangu ñu nekk fa di jàng alquran waaye loolu wax ko sax dafa metti ndax ñi nga xam ne ñii tiitoon nañu ca booba ci doxin bi ñu doon dañu jàppoon ne dañuy toog di ñaan ba Abdoul Mbaye ak Macky Sall daal waaye man ragalu ma loolu waaye day ñu mujjee ma ne bàyyi tegal ci suuf dem càg donc pression moo xam mu jógoon ci kaw daal ñëw ba gars yi nga bàyyi benn war tey yéen opposition ngeen fas yéen nekk ba kañ ba tey ba tax bu leen président woowee ci wàllum dialogue loo xamante ne njëriñu réew mi la loo xamante ne suñuy pétrole la lu yàlla feeñal ko fi nangu leen dem waxtaan ak président mais ni ngeen ko nar a yàppe ba kañ
législative ou non législative.
yu waxtane suñu bir dene bon deug la amuñu doole demuñu fenn waye amna solo ñu bokk ben ci législative ndax wara jang ndax benen élection amul bala 2019 di ñew té muy élection yi ëpp solo de présidentielle ak municipale té jang buñu xam bu musuñu bokk ci élection ñaarël bi nañu gor gorlu ba acte do njitu coalition ba sét liñu jotta liggéey ci 6 mois yi juroom ben wéer yi ndax amna mana ndax journal am mana am dé waxuma la sax niñ ko dundé xex bi ñu xex ak téré bi ñu ma téré ba voyagé ak yeneen ak jëbël ba ci bës ba suñu couleur bulletin ñu soppi ko jox ko ñeneen jël suñu photo suñu bulletin ak amna ay bureau yu bari yo xamné sax bulletin yeen lañu amu fo won waye bu ay bulletin yu bari ay bureau de vote yu bari dañ doon depp bulletin ndax ma wara laq sama photo ak yeneen waye li ci am solo moy jël nañ ci avec 14,000 voix jang nañ ci lu bari té lolu mo amone solo waaw c'est vrai amuñu député nak dama ñëw rek ya ñëpp neex do sa que man fu moy wax moy acte kéro ba ngay def mais donc lolu amna amna jangat bo xamné feñ la jangat ci nak lañu wara dund ak électeur sénégalais nak lañu wara dund politique suma nek police gay ne nga ney do gëné xaliss ma wax la dara ko amna sa ben collègue bu ko wax ñu ko wax li ma ko tontu moy bo taxawale parti fi ci Sénégal ben fan ngay dem dam solo ça c'est la politique c'est que ñu bari de aussi dañuy jour bu nga lancer ce parti bi kérok discours bob kérok presque semaine bob yépp do ubbi radio wala journal te waxu ñu ci acte parti Abdou Mbaye mu dem ben instant mu melni stratégie bi nga teralon baxu parce que bëriñ dañu nañu soxay émission wala Abdou Mbaye non man je préfère faire la politique du silence est-ce que tay lolu demul ben instant bu juro la lo parce que tamit nek présenté won nek won ci médias yi le trop parce que pour mëna dundal après lancement parti politique moy lan politique moy yété man lolu la japp man d'abord moy yété waru tane dama bëgg doon li dama bëgg nek député etc lolu yëpp ay moyen politique moy yété kon politique du silence mom amul bu fekké la dafa wara am demal sa yoon ko du politique li am solo té bokkon ci li ñu bokk lo ci législative donde xamoon nañ né résultat bi dina xawa néw moy campagne gratuite li ñu xamal sénégalais yi ca booba waaye mu doon nag ay kaddu yu bees waaye tey ñu ngi koy dund te li am solo doonu maa ngi wax dëgg la ko ñëpp nangu tey mooy bés ñëw dëgg fay après la ñuy comprendre xam nga suñu campagne bi yëpp ñu ngi ko wékk ci attention yéen waa Sénégal na ngeen xam ne député warut a doon ndaw Macky Sall député ndam askan la war a doon ba pare diféri loola waaye dund nañ ko ci réforme constitutionnelle bi am naka nga mën a nangu réew ñu tudd yàgg ko tudd muy royukaay ci démocratie bi mais kon na ko ñu naan dañuy soppi constitution député ya na vote sans débat soppi constitution vote sans débat xam nga duggal nga ci assemblée nationale ñoo xam ne xëy na wamar ñu fa toog mais loolu ñun jàpp nañu ne du doxinu benn fan du doxinu benn at du doxinu ñaari at waaye dangay ñeete loolu politique te ñu ngi ci tey ba tey si acte da nga ñëw taxaw ne je vais faire la politique autrement loolu wax ko est ce que tey fa sa bopp parti da nga fasiyéene toog yooyu comme parti yi ay ñoom amaat danse woog ñoom bàcc li ñoom lanin sabani nga xamante bañ juddoo ba léegi ñoom la ñu gis si seen bopp parti est ce que tey Abdoul day fasiyéene organise ay congrès xam ni ñi élu la ko démocratiquement mu teg ci wetam yoo xamante ne tey jii bu ñu gisu Abdoul gis ko aw mu gis leen au moins dañu xam ni kat ñii ñi ngi représenté acte parce que parti yu mag yu bari loolu lañ fay def
mais tay at béré Abdou Mbaye ñi bo Sénégal ñu bari xamu ñu fa ñeneen ñu ku dul yow bon lolu bok na ci politique du Sénégal képp ko xamné japp na ko muy jitu parti parti bi da fay mel ni moko man nak nekku na ci bop yow tak ci lo nek dama japp man ci at yi nga xamné ñoy sama at ba ñu ñu ci bu tok gi ba bëss di ñu yoré candidat di politique waye dama japp né amna yoon bo xamné politique Sénégal war na ci lu koy politique autrement bi yoon boba dina bok ci ñi koy xal xalé nak top ci ñew ñey buy xal yoon doom ya tax ñew rek mais man ligéyé ma sama bop woor na woor yalla ni ligéyé ma sama bop té parti bi dañ koy taxawal ci ay fondation woor dëgg la nak yow bo joggé mais way yow man xaramo téléphoné président mu jox ma interview té buma la waxan da demal ci monsieur X nga na non man président bi la bëgg lolu mo am aussi lolu fokk ñu nang ko tuuti ba nopi nak waye di goor goor yi ba mëna fexé yeneeni yeneen baat doon baat baat parti bi mais lolu ci li yépp am lay tax bañ parti bu taxé wa légui mënul fi dafa gën fi congrès amul réunion bureau politique yo xamantene hebdomadaire li gisunu ko ci yeen base ngeen fasiyene taxaw yeen am nañu congrès ndax congrès mo tan la c'était en 2016 ben japp nañu wala taxaw le congrès en septembre prochain septembre té sétal am nañu bari ño xamné tegg nañu né je suis candidat té dégglo congrès bu len ko may man do dégg ma né je suis candidat du parti candidat aux élections présidentielles té congrès fallu ko ñu ngi wajal congrès lolu am na instance ñu ngi réunir régulièrement muy des groupes de travail par thématique des le bureau politique le conseil national waye lepp ñu ngi des comités ita ko communiquer par mais du lac que c'était le 28 septembre dernier 28 juin dernier à Safoula nous mettons ben semaine à Carla à Carla nous avons pas de lieu sans nous communiquer instance une partie du monde nous fonctionnait déjà on va parler en permanence avec des permanents en âme d'avoir amené des liens pour amener une fille d'or amener un solo tay yen yen asima ngeen tiré dé ci élection yi ngeen pass tay nga xam bu doon bu demuron tay doon ko défa yam élection élection législative déjà ti passé on jangal ngeen ci am ben man dama yakaron né sénat bu nek ci biir bureau rek yono fay dox lolu am sénégal amul sénégal amul bo fa amulé ay représentants yo xamni dañ la fay taxawal deug c'est pas la peine de dem élection ok c'est pas la peine parce que non lañ ko défé ñoom lolu mom c'est vrai ñaarel bi coalition jafé na nga and ak ño xamni xamulo len ci élection yi ñu gën élection législative ndax am nañu bari budget yoy nga doon wax ak lu mu tuti tuti buñ ko tege sa loxo rek nga reer lolu dund nañ ko fi kon yaakaaroon nañ ne amon na solo ñu yaatal waaye ci dëgg dëgg li waroon xëy na mooy ñu yem ci département yi nga xam ne jotoon nañ fa am ay représentants acte ndax bari réer na ci élection ñetteel bi itam foo yaakaar ne jomb nañ fa àgg rek ñi organiser élection yi àgg nañ fa dund nañu benn bureau boo xam ne suñu bulletin ne wu foofu suñu mandataire de centre bi signalé ko waa sénat bi au sous-préfet wax ko ko xam nga lu ko sous-préfet bi nag pour tontu waaw ndax bulletin APR mu nga fa mu ne ko waaw vote benn bokk yaakaar astafurlah mu ne ko waaw mu ne le vote continue représentant de l'administration fédérale
environnement global
Ah non, non.
Sinon, Sénégal, dal, nous sommes en train de le président de la République. Nous sommes en train de Sénégal soxla na élection yo xamné buñ ci génné ak ku munti fan ñepp nangu né ki mo war fa té loolu mëss na fi am ben ñu ñaar ñu test loolu ñu di ñu di jëgë moy 2012 élection législative am ci itam kenn waxu ci dara organiser proprement ce gouvernement moko def waye dund nañu législative 2017 ciow bi bari won na ñu ngi jëm ci élection présidentielle itam ak ay élection municipale ci deug fiko coalition bi madame Macky Sall ak ñu andal bëgg tek mën na bañ ci jàpp té ñu war nañ ci jëm képp ko xamné am na noppam ndax mom nangul jàll ñu ko doon wax sax li moma neex mom lay def ki la bëgg tej dina ko tej ki la bëgg bayyi ki dina ko bayyi non doxul réew tej du jàpp ci réew gis ñu ko fere ñu ngi gërëm diko sant mom le président Abdou Mbaye mbokk yi tamit ñu leen gërëm di leen sant di leen jox dig dajé ci benen numéro ak ci benen gan jërë ngeen jëf.